dafa mel ba mel ni dañuy tongu laa ilaha illallah subhanallah ba boo koy digle yow ñu lay tonguwaale ak di la gaaral ak di la sosal ñun nag nekk du ci loolu lii si la di sax di ko wax ba keroog ñu faa jóge kuy def lu la neex defal lu la neex waaye ñun dey kàddu gi moom la ñuy dundee insha allahu ba keroog ñu faa jóge loolu la ñuy ñaan yàlla nee na kàddu gu ma waxoon nag dañuy muslu ci yàlla ñun ñu bokk ca waaye nee na kay def lu nu bari bari lool fexeel yow ba bu saw tourné muy bàyyi gi nu bàyyi baat bii di laa ilaha illallah topp sunu bakken nekk ci ay way guddi ak bëccëg ku ci tëdd yaa ngi créé ak di sos ay way yoo xam ni yàlla taxul yonent ba taxul ka ngay way sax taxul àddina ngay wut ak loo feesal sa poos moom mii nag waxoon na ni alaay Mamadu sama diiney baay jii lépp lu ci waay wut loola nga ca am de bi maanaa nag ku ci wut àddina góorgóorlul ba am ka ci te xam ni loolu moo ci sag pay ku ci wut daraja góorgóorlu ci ba am ka ci te xam ni sa pay loolu la nee na ku ci wut siiw wala alal wala lu manti doon waaye sang bi ne góorgóorlul ba am ka ca te xam ni yow loolu moo di sa pay nee na ku ci wut yàlla nag ak yonentam nag fexeel ba góorgóorlu ca ba am ca yàlla ak yonentam yàlla fay la àddina fayit la kër ñu ngi jàkkaarloog loolu jaxran nag ñu koy def fii ci àdduna ci suñuy tànt ak sunu ëtt te kenn waxul ku ciy wax sax ñu noonu la naan da ngay wekk bañ déw loolu baat boobu lan laa wax seytaane mooy wax loolu ngir xeex képp kuy taxawal fii laa ilaha illallah ndax laa ilaha illallah mooy poison ci seytaane da koy nërmel ci bu gaaw nag waaw min sharri waswasil xannaas nee na xannaas mooy loo xam ne buñ tuddee yàlla mu daw làqu kay mun sàgganee tur yàlla mu ñëw taxawaat di defam liggéeyam nee na diine nag bu ci ay daw nekkee nangaw noo jàng nangaw noo liggéey bëgg ko dunde ci diine ji nag fii rek la ñuy am fii rek la ñuy am diine ji xur wii ak ngiro gi di nguroo manoon du dafay génn mukk ñooñu koy yóbbu nag kay seytaane nee na diine du utukaayu alal diine yàlla lan caa wut ku ci wut àddina yàlla dina la duma àddina ëllëg ci nu jëm àllaaxira na la duma solo la ci li ngay ut te doo ko am mukk abadan doo iman waaye nag di nu yàqal lu bari tey nag li raaxaloo ak ñun mooy ñi nangu la liggéey nangu noo jàng bëgg a jël diine ji nag def ko di ci commerce lii moo ñu indi ci lii borom bés bii nag di maam Babacar taxawoon di ko wax xam ni borom kashfu la woon bu yéeme ahlu kashfu yépp xam nan ko moom da leen jaaxaloon maam Babacar Seydina Babacar lay mi borom guddi gi jaaxaloon képp ko am cër ci sunu borom sanga mi ne day gis ëllëg ci ndigal sunu borom ak xamleeg sunu borom yàlla di ko muri xijaab yi dox digganteem ak ëllëg mu koy gis moom maam Babacar di wax la mu gisoon nag waaye moom la wax nee na baat bii di laa ilaha illallah bii nu rawe àdduna gépp bi nu rawee àddina loolu la wax laa ilaha illallah bi sama baay jox nee na laa ilaha illallah bi leen sama baay jox yéen sama waa kër moom ngeen rawee àdduna boo leen ka bàyyee nag yam ak ñoom ak sëriñ nag bu la ca mën a encadré yiir la ci sàggan ni yow bu yóbboo nga xam ne perte nga yaag sëriñ boobu
yàlla xamul sëriñ xamul ab juddu xamul laneen am jub la xam sama boroom waxal ñi nee leen sama boroom njub la digle ku la mën a jur koo mën a doon boo jubul ñu teg la fële seeti keneen ku jub teg ko ka muy teg ay nitam dëgg la nee na looloo fi nekk lay maxtaar kon nag ñun dey sunu kaddu du soppeeku mukk abadan abadan xooloo laa ilaha illa allah nee na la sayyidul wujud waxoon démb wax ka tey jii yonente yàlla yëpp wax ko di ko digle ba jóge fi nee na ñun ñii insha allah neem sof na sunu borom loolu la day wax nee na yii may wax nag koy wax ci waxtu wii ñu toll ñu lay gaaral ak di la noonoog ak di la utal ay naa ay baat waaye ndokk lay alhamdulilahi nekkal si dëgg rek yow doonte ñëpp noonu nan la bàyyi la waa dina danay noonu ñooñu it aha ndax da ngay yàq seen mbir nee na tànt bi du utukaayu alal ku bëgg loo am waaye liggéeyil rawatina ngay ndaw bu doolu sa digg ak ndaw lu nekk ñu taxawal ka fi bu ndegg ba dégg ay otes ci géewub lislaam ah ñoo naan taxawaat nag dañuy géew ñu ne otes la nu am ay otes ñun fu nekk lan la ñuy dund ci ban alam lan nekk loolu nag la sama borom ba dale woon ca kaw bani Israël képp ku ñëw seen ginnaaw dama ne maa ngi leen di artu ngeen jël dëgg di ko jaxase ak i neen xam ngeen lii dëgg di ko nëbb ndax ay intérêt rek waaye waa ji caaxaan yu mel noonu waaye berka fële nga jël nag dëgg daal di yóbbu fee nga ne lii mooy dëgg lii mooy ay neen ay caaxaan la waaye géew diine nga bëgg kaa njar ak i caaxaan oto ay oto saak ay nangam ak ay nangam ci ëttub Seydina Limaamu pour lan waaye loolu mooy di lan waaye sang bi nee nan wane diine ji xam nan li fi yàlla wàcce mooy lan nag boo demee ceet ga boo demee yeneen xew yaa ngi gis ay hôtesse nga ñëw sa xewu diine jël yooyu dugal ko fi waaye am na lu ci am intérêt rek dañuy liggéey ñii dañuy liggéey pour seeni poos gëmunu kenn nee na seen liggéey boobu nag mi ngi bëgg nag yàq ci diine ji lu bari waaye borom bis bii nag musu ko nangu liggéeyoo utoo xam-xam caaxaan yooyu tey boo taxawee di ko dindi yow mii la ñuy tuumaal di la noonu waaye ma ne ndokk alhamdulilahi rabbil alamin ahlul batin buñ la bàyyee du la wàññi dara ñi la bàyyi mu lay wàññi mooy ahlul aq kon nag lay Mamadou dafa mel ni sax dugg nañ ci waxtaan dama bëggoon ngir borom bés bi day ko lu xam ci tawxiid